أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيش بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di wax de asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bayre la waaye muy secret bayre bu doy waar di wax ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga bëgg bayre incha allah boo ko defee di nga am bayre ci lu gaaw a gaaw a gaaw. waaye bala ñu gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gu ci seen mi nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugg ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ la. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. ba tey mbokk yi nga xam ne dañuy teew garabi kàttan yi muy garabi mosxam yi képp ku si teew rek mën nga ñu contacter ci numéro bi ñu fàttali leen lu néew rek ci njëriñul garab gii ñuy wax mosxam dafay yokk kàttan dafay yokk maniyu dafay dundal walax njaan te amul benn ngaañ bu ci nekk. képp koo xam ne yittewoo nga ko mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. kon mbokk yi secret bi leen indil tey xanaa ñu ñëw ci waa secret latif bi da ngay bind xaatimu musallas bi njëkk loolu na nga fexe ba bind jaamixu ngay bind yaa wadud yaa haadi nga wedd ko 154 nga bind ko ba noppi nga bind xaatim bi ci suuf jëla aajo ji nga xam ne moom nga am nga dugal ko ci biir fexe ba jël saafara soosu wut suufu marché suufu juma ak parfum bu neex nga def ci digga laal boo noppee bis boo waxee nga werdu ñetti turu yàlla yi benn bu si nekk nga weddu ko maam ñett yëpp ngay boole yaa jaami yaa wadud yaa haadi 154 moom bëriwut waaye secret la bu doy war ci wàllu bayre képp koo xam ne da nga koy def nag fexeel ba am kaaraange lu wér doog di ko def. kon xam naa mbokk yi lii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di la wax yow mi seetaan boo abonné kun nga abonné te partage vidéo bi xam naa kon fii la ñu yem ak yéen ba ëllëg dikkaat ak yéen ci yeneen secret. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf.